mbokki deglu kat yi mané na dal di santo di len dal di gërem sen deglu wu rafet at sen anda wu rafet sa su nekk lek waxtu bi su dal di joté dundé dal di def deralu dal len fe togal isin len su lu ñu xamné muy Gambian Foreign-based players weekend run up lu nga xamné muy run up bi nak luñ ci dal di nama muy ñëlu nga xamné muy news at lu nga xamné muy analysis kon mané na dal di ñaanal lu nga xamné muy jama ñu nga xamné ñoo ñu dal di jitu maye dal di ñaan yalla suuf sera sen ko yalla nangu sen sera ci ko suuf yalla tam may sen ay mboka lu nga xamné moy xoli muñ wonta ñu xamné ñu ngi dal di febar maye dal di ñaan yalla tam yalla fuga sen ay bopa ñu dal di wira jama yeen ñu nga xamné sa su nek yalla ñay dal di andaman mané na dal di ñaanal lu nga xamné moy fan bu gudda at lu nga xamné moy match bu rafet amat na contenté pour dal di ci fe delu ci wat sa su nek lek ñu ko dal di defé té tay nak fuñ ko dal di commencer wala fuñ ko dal di tambalé muy fu nga xamné muy rew yi Bangladesh gissone nen diganté Cheikh Jamal fu nga xamné moy Solomon Kamfu Mumfa pa Omar Diop Mumfa Suleiman Sila Mumfa sen diganté Maji Saif Sporting Club fu nga xamné moy Paul Put moko dal di jité gissone nen won Saif Football Club Saif Sporting Club ñoo jitu won ci ñaari goals wala lata ku nga xamne moy Solomon Kamfum dal di dugal lu nga xamne moy ñaari goals tam ñu dal di win danaka dañ dal di jugge ci gannaaw dal di win ñu dal di gisat tam ci Alhamis bu dal di romani digante ku nga xamne ñoy Cheikh Jamal ak ñu nga xamne ñoy Cheikh Roussel Cheikh Jamal dal di gagne won ci lu nga xamne moy ci 4-2 match bobu tam Suleiman Sila dal di ubil nga me bunti scoring bi pa Omar Diop dal di tek ñaari goal Solomon Kamfum dal di scorer ci penalty bi danaka ci jamono bi pa Omar Diop amna lu nga xamne moy 7 goals Solomon Kamfum dal di am nga xamne moy 5 Suleiman Sila dal di am lu nga xamne moy 4 Solomon dal di ba Solomon ko dal di fatale ko won ci programme bi rombo yoyu jamono pa Omar Diop mu don dal nek Senegal jëlon na won lu nga xamne moy leading goal scorer bi gënaaw yi nga xamne won season yoyu yépp player ci don dal di baye ko fi nga xamne moy generation de foot ñoko don dal di am kon mën na am suko yalla dimbalé ci 7 goal ci ci 5 matches ci suko yalla dal di dimbalé mën na am tam dina win lu nga xamne moy golden boot bi ko xam pa Omar Diop xamna ne xarañ na pour lu nga xamne moy Fanasco muna am tam potentiel itam dina fa muna am beta clubs at lu nga xamne moy beta lu nga xamne moy contract ci semaine mu dal jugeen itam ñu nga xamne ñoy CSK Sofia amone lu nga xamne moy test match ñu dal di winon 3-1 ci ben ci test match ci aliso tam dal di skoyon parce que leranto ne mbir na ñu ci bir corona bi ay yu bari duñ ko dem mëna dal di def wante ne bes bobu won téwé wé nañ ko won nga xamné moy awo tam bi lu nga xamné moy foreign best player of the year fofu ci bir Ruby Bulgaria té amon na fa tam bunta pour dal di léral né mom mu ngi dal di am nga xamné moy contenté pour dal di dess fu nga xamné moy CSK Sofia té namut dara té bëgg na dal li dimbalé lu nga xamné moy team bi mom ci bopam tam wax na né tam lu nga xamné moy award bi tam daf fo jina yoka daf ko jina lu mo daf sé jina dal di yok lu nga xamné moy fula té tam bëggat na ko win kon dapass bi nga xamné né ali dapass nako fu nga xamné moy CSK Sofia dapass bi wala nekam fofu ci jamono bi amna lu nga xamne moy ndam wante mën na am tam su demouté January transfer window bi le parce que tam gis nañ sen January transfer window bi tam ñu ngi ici lu nga xamne moy strikers mën na am dañ bëgg integrate strikers yu gay dal di amé légui ni nga xamne ci suma bi tam ñu ñoo dal di jaay lu nga xamne moy Ali Sow parce que Ali mom wax na ne 5 million euros dañ ko dal di jaay ba legui digon na len ne dina dal di isi lu nga xamne moy complete January transfer bi domi gambien su nga xamne ne move nen
imma lu nga xamne moy ay loan loan deal imma lu nga xamne dañ leen dal di jaay wante be legi amunum ko dal di isi wante waxo na leen ko ne tam suñ ko dal di chun ci dal di joté dinañ ko dal di binda suñ nga xamne moy ci article be pare tam dinañ ko dal di isi tam ci lu nga xamne moy ci programme bi wante na fa dal leen roné ku nga xamne moy Alfusainey Jatta mo dal di tohu fu nga xamne moy Lativa sen team bu mag bu fa dalé naka fofu ci Lativa ñu ko dalé oy ci Riga mom Alfusainey Jatta domi abuko signé na gaay at ben at contract lu nga xamne ne tam amna bunta ci sisim bi jéxé pour bu dal di yokkat lu nga xamne moy contract am bi Alfusainey Jatta dal di ramé fu nga xamne moy focci won besi Gambia under 20 bi bobu nak gum dal di xewé nak demna America jarna extra be legi nek na lu nga xamné moy ndaw wantane munda play lu nga xamné moy place am daf dé dal di bax jamono yoyu wala timi under 20 bi nu gay wiine won wafu yi yep like su fekkone yeneen dikatam dañu start de daldi am lu nga xamne moy contracts wante ne tam banu ton mom Alfusainey Jatta ñu bokkalon groupe ñu machalé won gisone ci ku melni ñom Mohamed Sané ñom Cheikh Touré at ñeneen ci ñom ñu bari tam ñu gënoon dam dal di play won lu nga xamne moy bitim rew té experience bu nga xamne né amna ko ci yoon bi lu nga xamne jëlé nako America lu nga xamne jëlé nako extra dina ko dina défar té tam Latvia at Estonia at Lithuania nek na place yi nga xamne tam seen ligue bi tam amna doole ni fa dem mëna gëné nga dal difa am sa tour so ñu ko dal di ñaanal lu nga xamné moy jama timi Alassane Jatta bi tam dal nekk ci Vibori FF ñu ñu dal di tek sen winter training camp bi lolu tek nañ ko ci samedi bi ci training camp yu am neen 5 matchs nga am jot ñu ko dal di play bu musique bu ci mujjé bi sax mom ko nga xamné moy Alassane Jatta skona leeru tane mbir won ci bir season bi wala fois ram don dal di jé gañu won na wanté like winter break bi tam nek na lu nga xamné moy advantage ci mom mu ngi dal di ñëwaat té sen second round bi tam dina dal di tambalé ci aaj mo bu no dal di dugasi ni ci sobe yalla luy won sen jambat luy won sen ité la season moy ñi tam bel legi dem ci Dennis Super League bi fofu ci bir toki gis nañ ko nga moy pa Amad Dibba gejnaas ko season bi yep lu nga xamne moy assist lam don dal di am wante ne adina dan sport ñu ñu play at Ankara sport ñu dal di wino lu nga xamne moy 2-0 bawu nak dal di nekkon mu jeli match bu nga xamne ñu ko don dal di play sen stadium pa Amad Dibba dal di bayiko ci bench bi dal di dugal lu nga xamne moy ñaareli goal bi te ci jamono bi ñu dal di nekk ci ñeneenti place fofu ci Turkish second division bi ku nga xamne moy Hassan Torres Cisse mom tam play won ci weekend bi ñu dal di win gaay lu nga xamne moy 3-2 Hassan dal di bayiko ci lu nga xamne moy ci suspension mu dal di ñëwaat bokkat ci starting 11 bi tam in fact ñom ñaar ci bir match bi wala ñoo dal di score sen jëlbenté goal bi dooroné lu nga xamné moy ba bi wanté né mom Hassan mom ci bopam bu dal di ñëw assist lu nga xamné moy goal bi kon ku nga xamné moy Hassan football am amna solo trop ci setup yi national team bi su fekké né daf di mëna dal di joxé assist mi dal di score ñuy nekk ci wétam ñu
war ñu ñoo dal di xam ne ne neex neen tànka parce que ne saa su nekka moom asan mun naa dal di lijjanti dara so lijjanti boobu nag su ko am nag like sum flank place yu ñu am wala sum midfield place yu ñu am ñoo ñu leen war di capitalize lu nga xam ne muy chance yu si parce que ne chance yi soo ko amee soo ko su ko yutee dina la dal di ponis dafa dal di dépend yan strikers dañoo dal di piya ak ku nga xam ne muy asan torres sise wante ne am na so many advantages bi nga xam ne muy national team bi mën na ko dal di dimbale Gambia seen under 20 bi ñu ngi dal di nekk biir Morocco te dooroo neen kimeroon 1-0 talaata bi tam neen dal di playa ñu nga xam ne ne ñooy Burkina Faso under 20 bi like Morocco comme ni ma ko waxee woon si yeneen programme yi Morocco am neen facilities yu bari mu nga xam ne ne national teams yi under 20 si under 17 si under 17 si mun neen faa dal di dem di kaam et même si loolu lépp lu nga xam ne ne mu ngi yokk football pour mu dem kanam Morocco teg nañ si seen tànka Morocco gestu nañ ko Morocco ñu ngi koo dal di liggéey moo tax Chan 2020-21 bu xew bi kumeroon ñu jël ko like seen place yu win awards yooyu yépp ñun si ay club ifin lu nga xam ne muy football yu jigéen sax ñu ngi koo dooleloo ñu ngi koo dal di taxawloo Gambia dem neen under 17 foofu si biir Sénégal si biir Thiès seen fos ma ñu dal di koo ñàkk diggante Sénégal 5-4-2 ñaareeli maaj bi ñu dal di win lu nga xam ne muy Mauritania wante ne si at yi yépp si jamono yi yépp ak képp ku nga xam ne ne amee na lengue Gambia Football Federation benn mbir moo dee dal di dellu si waat mooy ñàkka lu nga xam ne mooy preparation bi ñàkka preparation bi daf dee dal di repeat boppam coach Lay Bojan under 17 bu mu am di ko dal di train si ñetti weer si ñeneenti weer si ñaari weer ñooñu ñëpp den oppa under 17 age bi moom muy train place yu nga xam ne ñooñu moom dia over age si ñeneenti weer si ñaari weer si ñetti weer si benn weer bu ñëwee testin ñu gis ne ne gars yi daf den oppa bu dal di daw géena most of the place léegi nii kiw si di leen dal di jógee kon gisoon neen njëriñu kiw si ti ñu amoon academy tey kon ni koon dañ doon dal di loru soo xoolee ñaari at si gannaaw di seem Lay Bojan dem na Sénégal bu yëbu over age players ba géppaam bu toog si benn bi kooku moo ñëw di play half back kon fan la préparation bi day dal di nekka lan mooy liggéey technical director bi am na yene yi nag saagan la yene yi nag mënuloo sa liggéey nag gis naa Demba ñuy célébrate ne Ibou Faye dafa moo nekk xaw ma maaj coordinato Dembo Baye moo nekk xaw ma lan ñooñu ñoom dem nen pour am ay dollars wante ñun ñan ñoo responsible di tana the real under 17 et cheating su ko South American yi dee def su ko African yi yëpp dee dal di def diggante African yi yëpp ñu ko dee dal di def taxoon na ñun dañ si war a xarañ taxoon na ne ñun saa su nekka loolu moo war a nekk su force option ñuy dem di wéecci xale yi seen birth certificate di wéecci xale yi seen passeport di jox xale yi seen di jox xale yi lu nga xam ne mooy wrong age si gàttal daal préparation yi Lay Bojan ko ci under 17 bi dafa dal di bon wis na sum time ba pare
def nako ben yoon def nako ñaar yoon kon amin war ñu ñoo out di yo di way forward funo dalé tuddé lu nga xamné moy programme bi moy Musa Barrow like di non den dal di jaxla touti ne gitna sko wante timba don dal di struggle ñun don out striker ci January bi tam amon after goli bum sko golum sko diganté mom at Parma ñaari gol ci yu mom waxna coach bi waxna coach bi mune ñu ngi dimbalé Musa bi légui nu mo taxawé position am bi at nu mo scoré yépp fogna né last week bi yépp ñu don dal ligaya mom be paré so xolé mom personal statistique am bi ci match bi tackle ci dribble ci interceptions bi a pass bi baxona torop mom ci bopam tam mune mu ngi adopt ci role bu nga xamné né bolo nga bëgg nañ ko use muy striker su ko playé yoon yu bari advantage mom as a player advantage Gambia national team parce que né tam mën nañ ko use ci place yu bari kon win bu am solo la bolo nga winon mom tam busko goal gitnasko goal di bu nek gitnasko goal mbuka di bu mel ni neké primavera kon tane amin su fekente ne ñu la jémantal place té sa force game ci place bobu nga sko ñaari goal ni nga am xel bu dal ni nga am confidence coach bi dina am xel bu dal coach bi dina am confidence wantene be legui nekout lu nga xamne ne be legui nuko anglais de waxe there is room for improvement pour bu dina develop bopam a ci position bobu yeen ñu nga xamne ne yalla ñu dal di setan nga xamne may Gambia football league bi yeen ñep am ngeen warugal ngeen dal di mix woné su ngeen na dem ngeen hand sanitizer yewu sen face mask a social distance kepa domi Gambian amna waru galam pour daldi ar kenen ci jangoro bi wantene yalla lek tam modé daldi ar wantene tam fokk ñu jël lu nga xamné moy matu wayi di len dal li ñaanal yalla tam yalla samañu yalla arñu yalla tassare jama ci sun biir kon bo ci deglu kat yi manena daldi santa di len dal li gërem sen deglu bu rafet ak sen andabu rafet jeere ngeen jëf.